من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi ci jotaay bi yépp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi ci jotaay bi di leen jéggulu itam ci jataayoo gi ak ñoom waaye xëy na lépp dana dëppook seen ndigal insha allah ginnaaw loolu itam nuy santaat yàlla bu baax ci fekke bis bi ñuy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu tànnoon dëkkaale jeeg boromam subhanahu wa taala muy lu rëy ci lislaam di xew-xew bu am solo boo xam ni mën na maa wax ni ci murid yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon bàyyee na leen ca jamono joojee naqaru xol woo xam ni dara saafaru ko lu may ba ñu delloo fa moom Serigne Moussa Ka da ko misaal ci wax ni àdduna keroog mi ngi mel ne ab burmal Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi gis nga dafa wax ne walakinani lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaaw ahla al maqaabiri moom laa gis muy jëmm joo xam ni bi mu demee yowmal qiyaam dem barsax àdduna sépp dañoo maase ñeewaa barsax ngir gan googee ñoom ndax Sëriñ Tuubaa fu mu nekk rek foofee aljana la ci ña mu nekkal Cheikh Sidiya baabawul Cheikh Sidiya dara wax ne maa darra ardan usidat bi jiwaarihi an laa yakuna rabiuha asqaaha suuf su mu ne rek donte tawu fa lu mu bekkoor bekkoor suuf ya ko wër yépp danañ ko ñee ngir jëmm ja mooy jëmmi xéewal gu fees dell ak leeru yàlla nga xam ne ñum dendal ñoo ñee di bëgg seen xol di féex ngir dañuy nekk ci aljana bis bii nag kon bis bu rëy la bu mat di fàttaliku yu bare bare xew ci waaye ngir njëkkanteeg waxtu bi dañ maa waxoon ne naa waxtaan ci njàngalem sëriñ bi jamono jii nu toll nit ñépp dañuy wax ne nañ dellu ci njàngalem sëriñ bi kenn ku ne di ko wax war nañ cee dellu waaye nag njàngale moom yi ñu war a dellu lañ ma gëstuloo mooy lan ci lu gàtt loolu nag tomb la boo xam ni tomb xam-xam la tomb bu am solo itam la bu mat di gëstu la itam bu mat di yittewoo la ndax Sëriñ Tuubaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne moo ko digal muy jàngale dafa wax ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko digal ne ko na nga jàngal murid yi nga àndal murid ci gàttal rek mooy képp koo xam ne yaa ngi suubu yoon yàlla ak foo mën a bokk ab murid nga murid yooyee nag la ko yonente bi wax ne na nga leen jàngal ak képp koo xam ne nangu na sag laabire itam nga laabire ko ngir yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa dañul woon di nu laabire daana wax sax ne laabire yi ma leen di laabire lii ma leen di jàngal maa ngi koy def ànd ko xol bu fees dell ak cofeel ak bëgg gu ma leen bëgg ak ñeewante leen moo tax ma leen di laabire ak di leen jàngal lii ma leen di jàngal ci diine mooy li mu wax ne haakum nasihatan min al muhibbi wajjahaha lakum li ajli al hubbi wax na itam ne yaa ayuha al ixwaanu haakum nafan bi gayri durrin jalaban wa dafan mooy lii ma leen di indil lépp njariñ la te daray lor nekku ci te itam maa ngi leen koy jox ci xol bu fees dell aku bëgg ak cofeel gu ma am ci yéen aku ñeewante njàngale moomu nag bu fekkee ne dañ ko bëgg a gëstu jàpp ma ne am na lu ci gën a wér bindum sëriñ bi ci boppam
mbir boo koy gëstu ka ko jëmmal kookee lam bindal boppam yaakaar naa loolu mooy li gën a wér ci delluwaay kon ci biir mbindum Sëñ Tuubaa lañu dugg xool lan mooy njàngaleem sëñ bi ñu gëstoo nag def ci yitte lañu gis mooy ni Sëñ Tuubaa lenn la doon jàngale mooy lislaam la doon jàngale wax na ne yaa saa'ili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa ayqin bi anna diina inda allahi islaamuna la diinu di malahi mooy yow mi xënte woo am diine ju wér joo jàpp xamal ne diine yi bari na waaye islaam rek mooy diine fa yàlla moom la yàlla nangu muy diine mooy ji wér id kullu man bilaahu daana turida walil jinaani abadan lan yarida mooy ku nekk ci jeneen diine ju may lislaam yàlla dina la dàq ci yërmandeem te du dugg aljana mukk gis nañu dem wax ne bi'tu siwal islaami bil islaami lu dul lislaam jënde naa ko islaam gis nañu itam wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhamadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu wax ne islaam rek la yàlla nangu ne mooy diine ji wér te moom laay yeesal ci lay jaare yeesal li màggat ci xoli nit ñi ak ci mbindeef yi gis nañu itam wax ne yebussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa mooy diine lislaam dafa demoon ba kenn xamatu ko ma ñëw nag sama bind mi yépp li may bind lépp jëm ci di yeesal ngirum yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam muy diine lislaam kon gàttal gi mooy Sëñ Tuubaa li mu doon jàngale weesu wut lislaam waaye foofu it am na mbir mu rëy mu fi ne mooy lislaam dafa bari ay déggin xeeti islaam yu bari moo am buñ ko sañee wax tey jii ku ne xam na ne lislaam benn téere la am muy alquran sunna si yonte bi muy xadis yonte bi da koy leeral moom téere boobee waaye am na ci jullit ñi ñoo xam ni nanguwuñ sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam nanguwuñ xadis yonente bi lan lañ nangu alquran ñu leen tudde ay quraaniyuuna ñooñu kuréel la bu yàgg ci njëlbeenu islam ba léegi ñu ngi fi mu ne nii nag xëy na am nañ doole léegi loolu nag dana kon jar nun murid ñu laaj jan islaam lanu sëñ bi tànnal islaam ji yem rekk ci alquran wala ji ci boole xadis yonente bi loolu sëñ bi leeral na ko ba mu leer nañ wax na ne ilallaahi bilqurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaashiu wax na itam duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai mooy wax na itam ne banaytu taatiya bittibaai bi dikri wal xadiisi wal ijmaai mooy wax na ne man diine ji ma tànn mooy ji sukkandiku ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu it beneen jafe-jafe day am mooy alquran ak sunna moom la ñu bari ci jullit ñiy woote woo alquran ak sunna itam bu ñu seetloo mooy jàngale diine lislaam waaye diine lislaam jooju ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy wàllu pas-pas ak wàllu ngëm xaaju ñaareel bi mooy yi ñuy jëf ci say cër yi ngay jëf ci say cër mooy xeeti jaamu yàlla yi ak jëflante bi ak mbindeef yi xaaju ñetteel bi mooy sa digganteeg sa borom muy wàllu ihsaan muy tasawuf Sëñ Tuubaa xam ngeen ne ci jullit ñi am na ñoo xam ne dañoo tànn tawxiid ak fiq mooy imaan ak islaam bàyyi ihsaan muy tasawuf am na ñoo xam ne dañoo tànn tasawuf bàyyi tawxiid am na ñoo xam ne fiq lañ gën a fullaal ci yeneen lu mel ne tawxiid wala tasawuf foofu itam nun murid yi dañ laaj lan lanu sëñ bi tànnal ci ñetti xaaji diine yooyu nga xam ne diine génn ko foofu sëñ bi leeral nanu wax ne ad'u ila al ilahi bi tawxiid wa ma raaytu anhu min maxiid mooy man damay woote jëme ci tawxiid kon tawxiid ci sama mbir la bokk waxaat ne itam ne lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila mooy damay wootee jëm ci fiq mooy jaamu yàlla yi ñu jëf ci cër yi loolu ci sama mbir la bokk waaye wax na itam lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia
mooy damay woote dem jëmee ci tasawuf ndax loolu it ci lislaam la bokk te ci sama mbir la bokk. kon gis nañ ne ñetti xaaj yooyu yépp sëñ bi daa jëlandoo lépp. bañ ko daajee sax tariqa murid ci lan lañ ko tabax dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bil tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bil tasawuf mooy imaan lañ tabaxe yoonu murid joo xam ni xam-xamu tawxid moo koy jàngale tabaxe ko itam islaam joo xam ni xam-xamu fiq moo koy jàngale tabaxee ko itam ihsaan boo xam ni xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. kon ñetti xaaj yooyu yépp sëñ bi da koo jël mu bokk ci mu doon loo xam ni moom la doon jàngale wooteem bépp génnul ñetti xaaj yooyu. waaye itam foofu it beneen jafe-jafe day am mooy boo duggee ci tawxiid ci misaal tawxiid ay ngir yu bari ñoo fa ne. xam ngeen ni am na ci biir tawxiid ñu ñuy tudde al ashaira am na ñuy tudde al maturidiya am na ñuy tudde al mu'tazila am na ñuy tudde al murjia am na ñuy tudde al xasawiya wala al karamiya am na ci jamono ji ñuy tudde al bahaiya ak qadiyaniya yooyu yëpp ay kuréeli tawxid la. ci biir tawxid sax gis nañ ci ay kuréel yoo xam ne politique moo ko jur comme chia ak lu mel ne xawaariji ak lu mel ne wahabiya masalan. kon tawxid dafa yaatu ay pàcc yu bari la foofu it dañ laaj lan lañu sëñ bi jàngal ci tawxid lan lañu tànnal sëriñ bi foofu tontu nañu leeral nañu ne awalu waajibin ala almuridi taxsilu zaadihi min altawxidi qabla istigaalihi bilinfiraadi bildikri walxadiisi bildikri waxdahu wa biljihaadi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna mooy maa ngi leen di tànnal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa te mooy pas-pas bi ñuy askan ci ki ñuy wax abul xasan al ashari gën na koo leeral feneen moom sëriñ bi wax ne wa bi aqaidi sanusiyi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif mooy lim tànn ci pas-pas mooy li ahlu sunna yépp nekk te mooy li ëpp ci jullit ñi li ñu nekk muy ñu leen tudde ahlu sunna wal jamaa muy pas-pas bi yonente bi alayhi salatu wasalaam doon jàngale ki ko leeral di abul xasan ashari tax ñu koy askan ci moom pas boobu lanu sëñ bi tànnal téeréem yi mu bind ci tawxid yépp mawaahibul quddus tasawudu shixaar njëlbeen nga tasawudu shubaan jasbatu shixaar faydul ganil muxni yooyu yépp ci pas-pas boobu la ko bind kon foofu lanu sëñ bi tànnal. bu dee ci fiq itam buñ ko laajee loolu tànnal ndax fiq it dafa bari ay ngir xam ngeen ne ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari lu bat fukki ngir ak juróom ak ñett feeñ nañ ndax Sufyaan ibnu Uyayna la xam ngeen ne borom ngir la woon nekkoon Makka alxasanul basri yoroon ngiru boppam nekk Basra Sufyaanu Thawri nekkoon Kuufa moom it yor ngiru boppam al Awzaa'i nekkoon Shaam yor ngiru boppam al Layth ibnu Sa'd yoroon ngiru boppam ca Misra Égypte Isxaaq ibnu Rahawayh moom it yoroon ngiru boppam ca Naysaabuur Abu Thawr ak ibnu Jarir Tabari kenn ku ne yoroon sa ngirum bopp ca Bagdad bokkut ak ngir yi nga xam ne moo siiw fi ne moo fi des fi mu ne nii muy juróom-ñett yi ngir yi nga xam ne ba léegi seeni téere ngi fi am ñu leen topp mel ne Abu Hanifata Nu'man muy ngirum alxanafiya ak ngirum imaamu Malik muy almalikiya ngirum imaamu Shafii muy Muhammad ibnu Idris as-Shafii moo ko sos ngir moomu ak Ahmad ibnu Hanbal ngiram muy Hanbaliya ak ngirum Daawud ibnu Ali Zahiri muy ad-Zahiriya ak ngirum Zayd ibnu Ali ibnu Zayn ibnu Ali Zayn al-Abidina doomi al-Husayn ibnu Ali ibnu Abi Talibin xam nga ngirum boobam la yor moom bu ñuy wax az-Zaydiya ñu bari ñenn ci siyaa yi nekk ci moom al-Ibadiya masalan moom it ngirum boppam la ku ñuy wax Abdullah ibnu Ibad at-Tamimi sos ko xeeti ngir yi ma ak imaamiya muy jaafariya muy ngirum siyaa yi li ëpp ci siyaa ngir biñ ne kon juróom-ñetti ngir yi fi des nii bokkut ak lu mat yeneen juróom-ñett wala lu ko muy fukki ngir ñett yoo xam ne lépp ay ngiri fiq la ci wàllu islam ak jaamu yàlla yi ni ñu koy jëfandikoo foofu it faw nu laaj lan nañu ci sëñ bi tànnal foofu it sëñ bi tànnal nañu ne yéen murid yi ma alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara dénk naa leen ngeen mooy ci ngirum imaamu Malik mu imaamu daal hijra moo dëkkoon Madina kenn rek moo ko mag ci borom ngir yi mooy Abu Hanifata Nu'man
ñi ci des yëpp mooy seen ndax mooy sëriñu Saafi'i di sëriñu Ahmad ibnu Hanbal di sëriñu imam Bukhari kon kooku la ñu sëñ bi tànnal wax na itam ci beneen bërëb ne wa bi tafaqquhi l imaami malikin tafaqquhan yamna'u min mahalik kon loolu mooy wàllu ñaareelu xaaju lislaam bi ñetteel bi muy tasawuf xam ngeen ne ay masharib la ay naanuwaay la yu bokkut ay doxin la yoo xam ne bokkuñu mëne su da wax ne ay ngir a ci am ndax tarixa yi ñi nga xam ne ñoo xam tasawuf dëgg-dëgg boo ko toppee ba ci biir lenn la sëriñ bay wuute ak na muy yare taalibe yam àndal bu ko defee nag ay masharib la am mooy ay doxin am na ci mashrab boo xam ni ñaari mashrab yi ci gën a siiw mooy li ñuy wax tariqu shukri ak tariqul mujahada tariqu shukri mooy dox ci sant yàlla ak sa xol nga aj ko ci yàlla dund gëm yàlla ak feesal dell sa xol ci ubudiyya mooy dund ak njaam sa diggante ak sa borom di doxee ak lottu ak tële ci lépp it nga delloo ko ci yàlla moytu bànneexi adduna yi te itam doo sonn ci yenn jaamu yàlla yi loolu aw doxin la ci tasawuf waaye am na itam mujahada mooy doxub yaram mooy di woor te doo noppalu di julli te doo noppi fanaanee naafila ak di saxoo xëlwa doo génn waxtu wu ne sa yaram wi nga di ko faat ngir rey sa bakkan ngir sa ruu mën a dund loolu it aw yoon la ci tasawuf am mashrab la yoon wu njëkk yu ma njëkk wax muy tariqu shukr kiñ ci gën a miin mu jëmmal ko mooy abul hasan as-Saadili imaam abul hasan as-Saadili ñoom ci doxin woowu la ñuy dox waaye yoonu ñaareel bi mën nañu wax ne imaamul Ghazali moo ko gën a jëmmal kon ci gàttal rek li ma bëgg wax mooy xeeti naanuwaay yi ci tasawuf it foofu yi dinañ laaj sëñ bi lan ci tànnal waaye buñ seetloo dañuy gis ne sëñ bi daa boole xeeti naanuwaay yépp yi ci tasawuf loolu mas na ko déggee ci lenn ci waxam li mu wax ne qultu wa qasdi shukru an jihaadi ak feneen fu wax ne jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan baat yooyu da nga ci dégg ne dafa boole tariqu shukr ak tariqul jihaad wa mujahadatu nafs anam gu ne sant na ni yàlla làkk yépp dinaay wax ne sant na ci yàlla wax na sax ba wax ne maanaam ci wolof ak tubaab bi nga xam ne mosu ci noo nga wax benn baat gis nga day wax ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci yëmul ci loolu wut na sax bis boo xam ni sant yàlla kese moo ko tax a jóg loolu amul ci àdduna mosut am ci àdduna mooy bis boo xam ni dañ fay ne di sant yàlla di ko sant la yàlla moom sëñ bu mag bi kon sëñ bi ci sant yàlla mën nañ ne mashrab boobu da cee naan ba màndi da ci dox waaye jihaad it boo ci ñëwee jihaad ak bakkanam da ngay yaakaar ne loolu rek ci la sëñ bi dox sëñ Tuubaa mooy koo xam ni li sëñ Basiir wax kaana yatwi layaali wal ayaam daana am lu ëpp lu xaw a jege weer te dara du dugg ci gémmiñ dëkke koor mësta dog koor lu may bis yi nga xam dafa xaraam ko woor lekk waxi nopp danaa digal sax murid yi wal taj'alul juu'a tahaamakum abad loolu ndigal loolu daay wax ne lu naqari jëfe la wal taj'alul juu'a tahaamakum kenn mënu koo jëfe alaykumu bil juu'i innal juu'a yuhadhibul muti'a ni ko sëñ bi waxe loolu ndigal la yoo xam ne sëñ bi jox na kon ci wàllu yooyu yëpp boo gisee sëñ bi da ciy dox ñaari masharib yi am ci tasawuf yëpp bu ma bëgguloon a guddali dinaa la indil bayit yoo xam ne day jëmmal xeeti naanuwaay yi am ci tasawuf mooy yi mu wax ca masalik wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wa lam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih wa yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa kassamaa'i wa ka qatri almaa'i fi aldilli walsaqi bila istisnaa'i wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw la fa du da'wa ala alma'rufi bayit yi ma jàng ni xeeti naan waay yi ci tasawuf yépp mi ngi ci biir bayit yi tariqu shukr mas na ko cee ballalu tariqul mujahada mas na ko cee ballalu ak yeneen i naan waay itam sëñ Moustapha Diop ñi nga xam ne dañoo jagoo gëstu tasawuf ñoom danañ xam loolu yi may wax foofu waaye itam ñu bàyyi xel ne sëñ bi ci tasawuf royu ci kenn royloowun ci kenn itam tariqa boppam la yor tariqa nag bu ñu ko waxee ci tasawuf
baatu tariqa bu ñu wax ci tasawuf mooy wirdun xaas mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy wirdu boo xam ni wala dikr boo xam ni yonente bi moo ko jox ab jaamu yàlla ne ko nga yar ci sa gaañi. Sëñ Tuubaa nag yàlla ci boppam moo ko jox wirdu woo xam ni dafa wax ne min maaxuus min allaahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi da ko indi rek waaye yàlla ko jox ne ko nga jëfandikoo ko te di ko jox sa gaañ yëpp. kon loolu tariqa boobu lay firndeel gis ngeen Cheikh Ahmadu Tijaani ak Cheikh Sidil Muxtaari Kunti ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne daa àggoon na ci di gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi di leen digal ñuy def di leen tërbiya. Cheikh Ahmadu Tijaani am na tariqa boobu waaye Cheikh Sidil Muxtaar kenn du ko tuddal tariqa parce que ndax amul wird xaas mutalaqat min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. kon sëñ bi ci tasawuf dañuy gis ne bayiwu na kenn masaar yi yëpp lay jëfandikoo waaye nag boppam la nu royloo ci tasawuf nga xam ne amul lenn lu ñu jéggaani feneen. foofu it beneen jafe-jafe day am mooy ci biir ñetti xaaj yi ma wax boo ca duggee day amaat yeneen i wuute masalan ci tawxiid da ngay gis ne sëñ bi am na lu mu ca jël ci achaira yi waaye am na lu mu leen bàyyee mooy coowule ilmul kalaam loolu nga xam ne du dakk loolu sëñ bi dugg ci. boo gisee ci mawaahibul quddus indi na lay yi wane amuk suñu borom tabaraka wa taala waaye xóotul ci coow li nga xam ne moo nekk ci ilmu kalaam boo demee seen téere yi ulamaaw kalaam yi ay téere yu dul jeex lay doon yoo xam ne seeni wax du jeex coow loo xam ni werante woo xam ni woowee boo gisee dañ gis ne sëñ bi dafa ne ñukk loola ci biir tawxiid. ci biir fiq itam da ngay gis ne ci Malik ngirum Malik day amaat ay wuute waaye lu ci ne itam sëñ dana ci tànn lenn di ko def wala mu digal lu ne dee leen def nangam bàyyeewunu itam ak seen bopp dinaa joxe misaal rek ndax mënu su ci indi misaal yu bari benn misaal laa ci joxe. masalan nun bu ñuy julli dañuy wàcce suñu loxo te loolu jamono jii nii ngir yi fi am ngir yi ahlu sunna yépp muy ñetti ngir yépp dañuy yëkkati seen loxo. ci Maalik nag li gën a wér mooy wàcce sa loxo donte ci biir ngiru Maalik sax am nañu saxal ne yëkkati sa loxo moom moo ci gën a wér waaye ñooñu ñu néew lañ. waaye li may wax rek ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu tànn Sëñ Tuubaa ku yàlla waajal inaaya ilaahi moo ko topp doon toon koo xam day jëf ci jëfi boppam lépp lum nu digal day fekk muy ndigalul suñu borom tabaraka wa taala daa'iyan ilallaahi bi isnihi la woon. moo tax lu mu tànn da ngay gis ne boo gëstoo da ngay gis ne loolee mooy la gën a wér loolu dinaa koy wax lu bare bare ci misaal satlu bii nii boo seetloo ngir yi fi amoon te amatuñ boole ko ngir yi fi ne da ngay gis ne ñii def satlu ñoo ëpp fi ne ci ngir yi. ci misaal bu dee saxaaba yi satlu moo doon ngirum muy wàcce say loxo ci julli moo doon ngirum Abdullah ibn Zubayr mooy ngirum Saïd ibn Musayyab mooy ngirum Saïd ibn Jubayr mooy ngirum Ata ibn Abi Rabah ak ibnu Jurayj ak Ibrahima Naxa'i mooy ngirum Hasan al Basri nga xam ne borom ngir la xaas la woon aw la amoon mooy ngirum ibnu Sirin mooy ngirum Imaamul Baqir muy chia yépp gis nga ñoom dañuy wàcc seen loxo mooy ngirum Lays ibnu Saad Lays ibnu Saad fenn rek la ñu wute mooy dafa wax ne bu naree gudd moom taxawaay bi man ngaa yëkkati say loxo ngir dëgërloo ko. ku mel ne Imaamul Awzaa'i moom dalaa tànnloo bu la neexee def li bu la neexee def li kon boo boolee ngir yëpp day gis ne lii moo ci ëppoon. moo tax li ñuy def nii ci satlu ci biir ngiru Malik loolu la ndax sëñ bi loolu la daa def loolu ay wuute la li ma bëgg wax mooy ci biir ngir mi dañuy gis wuute yoo xam ne sëñ bi dajee tànn lenn loolee mu ci tànn nag soo gëstoo sab xóot dangay boo xóotalee sab gëstu da ngay gis ne amut lu ko gën a wér lu ko gën a dëppug sunna si yonente bi alayhi salaam yonente bi alayhi salaam danaa def lenn ba mu yàgg mu digle leneen danaa am mooy danaa am xaddis yoo xam ne day am lu ko nasxu ci misaal njullit ñi ci seenu njëlbeen baytul muqaddas lañ doon jublu bu ñuy julli mujj gi mu ne leen dee leen jublu kaaba gi njëlbeenu lislaam yonente bi dana wax ne bu leen bind sama xaddis mujj gi mu ne dee leen bind xaddis yi soo gisutoon ndigal lu mujj li da nga yaakaar ne xaddis dañuy aaye ko bind loolu yi nag la sadd lu demee yonente bi xëy na mas daana ko def waaye li mujj def imaamu Malik roy ko ci ak ahlul madina mooy satlu boobu. kon loolu misaal la rek ci biir fiq loo xam ne sëñ bi dana nu ko tànnal yu bare bare ci biir fiq mënoon nañ ko indi bu dee ci tasawuf it lu mel noonu da ci am na lu mu ca jël
waaye am na loo xam ni dañ koy tudde tasawuf mu bàyyee leen ko ci misaal li ñuy tuddee ak tasawuf al falsafi mooy tasawuf boo xam ne day xóot ci wax wàllu roox ak aalamul arwaax aalamul al maftuxiina ñooñu di ci wax di ci xóotal wax yoo xam ne yow kenn mënu ko vérifier wax yu mel noonu boo gisee sëñ bi xóotu ci moom daa jàngale yoon wi rek la ngay mos nag boo àggee nag loolu mu bàyyee la ko ak yow saa yoo àggee xam kon loolu ci gàttal ci xeeti ci diine lislaam bu fekkee ne li ma wax leer na dangay gis ne lenn lu ci ne am na lu mu te sëñ ba tànnal loolee la jàngale loolee moo cay jàngaleem sëñ Tuubaa itam ci yeneen xaaj yi am ci lislaam yépp itam boo duggee noonu la ci misaal bu ñu jëloon wàllu xam-xam sëñ bi am na ci doxin am na ci lu mu ci jàngale da ngay gis ne ci njëlbeen sëñ bi digle na ñu yitte woo xam-xam wax na ne fa saari'u lil ilmi ajmaina na ngeen daw yéen ñépp wuti xam-xam waaye nag dara wax ne xam-xam bi ngay wut na nga ko wut li wajhi dil jalaali qaasidina na yàlla tax naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama mooy li ngay jàng na yàlla tax na nga ko jàng ngir yàlla bul ko jàng ngir rëbboo ko adduna ak ngir wute ko adduna ak ngir wute ko daraja ak ngir wute ko ak ciwte waaye na nga jàng ngir yàlla na ngay jàngale itam boo amee xam-xam ngir yàlla wax na nu sax ni kii jàng am na ñeent yu mu war a fas ci xolam yéene ko ci njàng mi mooy li mu wax ne awaluha alxuruju min dalaali wa thani nafcu xalqi dil jalaali thalithuha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi ba ca jëkk mooy na nga yéenee génn ci réer ñaareel bi na nga ci yéenee jariñ mbindeef yi soo xamee ba noppi ñetteel bi na nga yéenee dundal xam-xam ñeenteel bi na nga yéenee li nga xam nga jëfe ko Sëñ Tuubaa daana soññee ci jàng xeeti xam-xam yépp ndax daana wax ne hada wa xayrul ilmi ya dawi luqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi bépp xam-xam bu am njariñ ginnaaw boo xamee sa diine mën nga ko wuti kon boyal nañu ci wuti xeeti xam-xam yépp waaye itam danaa wax itam li nga xam na nga ko jëfe masalan nun ñi nga xam ne ñoo bëgg a tënk suñu bopp ci njàngaleem sëñ bi sëñu ñoo jàng ne ko fa ñukk faw li nga xam da nga ci jéem di ko jëfe ndax sëñ Tuubaa wax ne wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu danaa wax itam ne boo xamee ba noppi na nga tabe ci sa xam-xam mooy luñ la laaj te nga man ca te nga xam lu wér loo ca mën a wax na nga ko wax ngir yàlla wa kawnuhu bi ilmihi saxiya wa an yakuna aamilan wafiya fa kullu man baxila bil ilmi fala budda lahu min ibtilaain nukkila képp koo xam ne yaa ngi nay ci xam-xam faw yàlla nattu la ci àdduna loolu la Sëñ Tuubaa daa wax kon loolu yi moo ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ci xam-xam mooy na nga ko wuti te na yàlla tax te itam li nga xam na nga koy jëfe te na nga ci tabe di ko xamale waat ngir yàlla bu dee ci wàllu jëfe xam-xam masalan jaamu yàlla itam am na lu ci sëñ bi jàngale la ci jëkk mooy sëñ bi dara bëgg yow murid bi wala julit bi li ngay def ci lu baax na nga ko teg na nga ko lal ci kaw ragal yàlla laazim ibadatal ilahi bittuqa ila al wafaati waltarub minhu al wafa ba keroog ngay faatu diirub nga nekk ci kaw suuf li ngay def ci jaamu yàlla na lalu ci kaw ragal yàlla dara wax itam bokk na ci njàngaleem sëñ bi ci wàllu jaamu yàlla mooy bala ngaa def dara ci xeeti jaamu yàlla na nga jëkki woo def farata yi al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajibun qad waqaa mooy bala ngaa def genn jaamu yàlla na nga njëkk a xëntewoo farata yi mooy julli juróom yi ak koor gi yàlla farataal ak asaka ak aj makka dooga nag dugg ci yeneen nafila dara wax itam ne li ngay jaamu yàlla itam na tegu ci ak xam bul def dara loo xam ne xamoo ko dara wax sax ne fa qillatul amali bil ilmi tafuuq kathirahu bil jahli fal ilmu rafiq lu ak jaamu yàlla bari bari te tegul ci xam-xam jaamu yàlla gu néew te tegul ci xam moo ko ëpp daraja fuuf gën ko dara wax sax ne id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain nuthira
li waa ji jëf lu mu bari bari ci jaamu yàlla te tegul ci xam moo bënd bu ñu wesaare fii mooyam mooy yàlla amu ci soxla ndax day bari ay sikk. kon jaamu yàlla njàngaleem sëñ bi ci loolu mooy nan njëkkee woo xënte woo farata yi te di ko teg ci xam. daana wax itam ne boo defee farata yi ba noppi xeeti jaamu yàlla yi ngay def la ca gën mooy li nga xam ne njariñ li da laa jéggi dem ci keneen. wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahli di jahlin wa qubhin yadfau wa kulli ma lidi rashadi yanfau. mel da ko misaal ci xam-xam boo xam ni da nga koy jàngale ngir yàlla nit xamee ci diggam ak boromam ba mën a jaamu yàlla muy li nga xam ne moo tax yàlla indi ko ci kaw suuf. xam ngeen doomu aadama yàlla da leen sàkk ngir ñu di ko jaamu ci kaw suuf. ku la teete nag ci nga gën a jege sa borom gën a jege ci gën koo xam gën koo jaamu kookee defal na la loo ko mën a fay. kon sëñ bi dafa wax ne jëf yi la ca ëpp solo kon mooy jëf yu mel noonu joo xam ni dalay jéggi moom njariñ li dem ci keneen jeneen doomu aadama. la ca topp ci xeeti jëf yi mooy wa maa yusaffi qalba wa huwa ma udim minhu wa in kulli la mooy la ca topp ci xeeti jëf yi jaamu yàlla mooy luy defar sa xol. la ca topp mooy wa kullu ma ala nufuusi saqula mooy lu diis ci sa bakkat metti da ko misaal ci koo xam ni dafa nay joxe moo gën ci moom geneen jaamu yàlla gu mu mën a defaat. ki nga xam ne dafa fuqale bëgg lekk kooku koor moo gën ci moom xeeti jaamu yàlla ci des yëpp. ki nga xam ne dafa bëgg a siiw bëgg ñëpp xam ko lu mu gën a nëbbu lu mu gën a not bakkanam ci kenn bañ koo dégg loolu mooy jaamu yàllam gi gën a rëy noonu la ko sëñ bi toppee. kon loolu it ci njàngaleem sëñ bi la bokk ci wàllu jaamu yàlla. sëñ bi tam wax na lu ne jaam bu ne war naa am wird mooy wirdu sëñ Tuubaa da ko tekki shay'un murattabun min al ibada mooy ak jaamu yàlla moo xam julli yooyu def la wala tudd yàlla yooyu def wala naafila yooyu def wala jàngale xam-xam mooy jàngale lu mën a doon rek ak jaamu yàlla goo xam ne da nga koo saxal ngir yàlla loolu la sëñ bi wax ne mënta ñàkk wax ba li nafsika ala tamaadi daxiratal wirdi min al awraadi walaw qalilan. waaye loolu sëñ bi da caa jàngale ne li ngay def ci lu baax te di ko saxal na nga ci sàmmonte ñaar mooy waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi na nga fexe ba mu sell te na nga koy nëbb bu ko kenn xam ci li ngay def. loolu it di ñàggale mu am solo ndax dara wax ne fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu li nit ñi xam ci li ngay def ci lu baax njariñ la du bari fa yàlla. boo bëggee li ngay def yàlla nangu ko te njariñ li bari fexeel ba bu ci nit ñi xam dara loo leen ko mën a nëbb na nga ko nëbb. noonu la ko sëñ bi toppee domaine bu ne rek am na lu ñu ca jàngale ci misaal ki bëgg a sóobu yoonu yàlla sëñ bi jàngale na ci lu am solo loo xam ne gis naa ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel. mooy dafa wax ne bala ngay dem di sóobu di sonn ci tudd yàlla yu bari ak naafere yu bari la nga war a jëkke yow murid bi mooy jàng ba xam-xamu tawxid. awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadi min al tawxid qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. bala ngay wéet di jaamu yàlla ay jaamu yàlla yu bari njëkk la am xam-xamu tawxid. da caa teg ne i zulumaatu bidaati itiqaadi takufu anwaar itibaail haadi. sooy jaamu yàlla man ngay jëkkee am yu lay feeñu ngay gént ka defi mbir yooyee nag su fekkutoon nga am pas-pas mën ngaa dem ba ñàkkee teggin sa borom subhanahu wa taala. xeeti bidaa dugg ci sa pas-pas te boo seytaan dana la fëkk ndax yàlla dana la wàcc te bu la yàlla wàccee seytaan fëkk la. moo tax suñu wax ne bala ngaa dugg ci sóobu di def yenn yi na nga jëkke wuti xam-xamu pas-pas dana tax diirub ngay dox ci yoonu yàlla di nga sàmmonteeg xaq suñu borom tabaraka wa taala ak sariyaam jii nii. sëñ bi teg ci ne boo jëkkee wàllu pas-pas ba noppi wa baadahu taxsilu ma yusaxihu bi furud al ayni ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillahi wa zakat. soo amee xam-xam tawxiid ba noppi bul soobagul na nga jàngi ba xam jaamu yàlla yi ni ñu koy defee mooy nan la ñuy jullee nan la ñuy woore nan la ñuy laabe yooyu yëpp na nga ko xam ak nan la ñuy natte asaka ak aj màkka. dooga nag wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. soo noppee nag dooga soobu nag wutib sëriñ bi dama wax na ne mooy na nekk mukammil ku mat ba mën a matale ku jaar ci yoon wi defaru ba mën a defare
yaqfu rasul tegu ci sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam teg tànkam ci xeeñtu ngirum yonente bi alayhi salatu wasalaam na muy ànd ak yow it sëñ bi wax na ko mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada na lay wommat ci kaw lu tegu ci xam-xam ak jaamu yàlla lu dëppoog li yàlla bëgg ba pare di la yar ci nga génn ci sa aaday bopp sa bakkan yi mu bëgg di la yóbbu ci jikko yonente bi alayhi salatu wasalaam ak li neex yàlla da ci daa tegit ne loolu mooy sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam loolu lañ mën a dégg ci li mu wax ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamin mooy wut ab sëriñ mooy ci moom sëñ bu mel ne sëñ bi wax noonu loolu mooy sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam dana wax ne ku ko amul ba pare beru rek di def say jaamu yàlla kooku mi ngi xuus ci lëggi alkande te dara du ko am dara du sottee ci moom fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaanu seytaane moo lay wammat lu ne mën na la ko wan dinay misaal imaamul Junaydi dañuy wax ne dafa am taalibeem boo xam ni daa ñëw ci moom mu koy tërbiya benn bis waa ji xëy toog ñëwatul mu yónnee fa laaj lu ko wax mu ne ko man kat la ma doon sàkku si am naa ko moo tax jëratul ma lay topp ak di wuti dara mu ne ko loo am mu ne ko man saa yu ma naafila mu ju léegee ba noppi rek ay malaaykaay ñëw fii yóbbu ma ànd ak man yóbbu ma aras ma fanaan fa ba fajar ma doog a del ci imaamul Junayd wax ko ne ko bu ñu la yóbbootee ba nga nekk aras na nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim waa ji jekki-jekki am ay mbindeef yi ñëw yóbbu ko ci bërëb bu leer boo xam ne moom ginnaaw mësta gis aras xamul nu aras mel bu demee ci bërëb bu leer nañu day yaakaar foofu mooy aras bi mu waxee laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu jekki-jekki nee na leer gépp fay ay pes di ko jóge fenn ñu di ko pes di ko dóor léegi sën bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw këram fa la ko ay jinne daa yóbbu di ko wan leer yoo xam ne mësu ko gis mu yaakaar ne foofu mooy aras li ma bëgg wax mooy ki nga xam ne toppul ci ginnaaw kenn amutub sëriñ jekk-jekk soobu yoonu boppam kooku lii sëñ bi wax ne day mi ngi xuus ci lëggi alkande yu mel noonu rek moo lay tekki moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne tasawuf ak yoonu yàlla am manning la fa man bi mahmahi tasawufin nazam bi xeyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxudu fii lujji rada wala yaji'u minhu shay'un abada Sëñ Tuubaa itam daana wax ne yow murid bi booy roy ci borom xam-xam yi ka ngay roy sëñ bi wax nanu ko mooy wala takun muqtadiyan mil ulama illa bi aamilin bi ma qad alima na nga seet borom xam-xam boo xam ni day jëfe lam xam ngay roy ci moom bul dégg kenn rek ci rajo bi ni nga tàmbali ko roy ak a digluy waxam te xamoo kum doon kon loolu mooy gàttal li sëñ bi jàngale ci yoonu suubu yoonu yàlla yoon wu leer lanu tëral bu dee masalan ci misaal wàllu fàgg lu leew liggéey loolu it sëñ bi jàngale na ci wàllu économie loolu dugg na ci njàngaleem sëriñ bi la ci jëkk mooy sëñ bi dafa digle ñu fonk liggéey wa amal li di dunya bi ma takun tamkusu fiha ayyuha alfatinu na nga sax ci fàgg lu leew liggéey ba mel ne doo fi jóg yëmul ci loolu danaa wax sax ne ñi nga xam ne dañoo wax ne dañuy wakkirlu ci yàlla ba nanguwu ñoo liggéey ñooñu seeni xel ñoo neexul fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu humrin in jëli mooy yow nanguwoo liggéey ba pare itam sa yitte jëpp mooy di xaar ak di xalaat li ci loxi nit ñi nee na kooku moom ku ënt xelam rek moo koy def loolu kon jàngale na kon ñu fonk liggéey njëkk waaye itam ci biir liggéey bi dafa am lu mu ci jàngale mooy la ngay fàggu na nekk lu lew iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa mooy li ngay fàggu na nekk lu lew sa njënd ak sa njaay ak sa fàggu yépp ak sa liggéey bépp na tegu ci ni ko sharia bëggee mooy tax mu lew ndax nee na dañaa wax ne bi aklihi yabdul huda wa taa su fekkee ne yaa ngi lekk loo xam ne lewut loo jëf yàlla du ko nangu mënoo jub itam loo ñaan yàlla du ko nangu laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli al xaraam inda saar sax ma xam lu mu bari sa jaamu yàlla lu mu bari boo dee lekk lu xaram wala li ngay jëfandikoo lewut yàlla du ca soxla dara du ca nangu dara te dara du ca baax
moo tax sëñ bi daa taxaw ci li ngay fàggu ci wàllu liggéey na nekk lu lew boo ko fàggoo ba mu lew la itam bul ci xaabaabal ci jëfandiku gi loolu sëñ bi daa wax dara wax ne wajtahidu in niltumuhu fi iqtisaar an shibain fa innahu ra'su iqtiraar ishibau shaxsi min alxalaali mabda'u kulli sharri fi l axwaali lekk ba regg ci lu lew loolu mënees na ko déggee ci anam yu bari mënees na ko déggee ci jëfandiku ci xéwal yi waaye mënees na ko déggee ci bagage yi ngay indi sa kër ak kër yi ngay tabax ak yu demee loolu loo ci ëppal rek weesu nga limite ba ci sëñ ba wax te boo nee na loolu mooy bopp woru foofu la ay yépp ak sikk yépp foofu la tàmbalee kon wàllu liggéey it sëñ bi am na yoon wér wum nu ci jàngal wum nu ci teg mooy nañ nangoo liggéey waaye li ñuy fàggu na lew mooy ni ñu koy fàggoo na dëppoog ni ko sariya bëggee te itam lañ cay jëfandikoo buñ ci xaabaabal nañ koy dellawaat suñu kem kattan ci yoonu yàlla ak li yàlla bëgg ci misaal itam ni ngay dundeek société bi ni ngay dundeek nit ñi sëñ bi lenn lu ci ne am na lu mu ca jàngale sa diggante say wayjur wax na ne wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaaka anhu li rabbika fa yasdaada ulaak mooy say wayjur na nga leen toppatoo di dundal sa diggante ak ñoom di leen jokk te di leen yërëm te luñ la digal na nga ko def luñ la tere na nga ko moytu ngir yàlla soo ko defee de di nga yokk fa yasdaada ulaak société bi itam boo seetloo ñaara ci ne wala ñett mooy ñi la mag ak ñi nga mag ak ñi nga xam ne yaa ñoom a tolloo ñi la mag sëñ bi dafa wax ne wa haytuma saahabta shaxsan akbara minka fala tazal lahu muwaqira waxdimhu fi jamii ma yaxtaaju ilayhi tuqdaa laka baadul xaaju mooy ki la mag soo àndeek moom wala nga nekk ak moom na nga ko jox cër wekk ko te na ngay sax ci di ko liggéeyal li mu bëgg lépp lu mu la sant te nga man ko na nga ko def ngir yàlla moom ki la mag ki la féete ndaw dafa wax ne farham sagiran laa takun muddaxira anhu layaadan min nasihatin tara fiha lahu rusdan ki nga féete mag kooki na nga ko yërëm ba mel ne ndeyam ak baayam ci moom bul ca yem loo gis mu amal ko njariñ na nga ko digal na nga ko dénk te yàlla tax muy dem rek ci misaal am na yeneen tarixa yu ñu fi nekkal ñooñu sëñ bi jàngal na nan la ñuy jëflanteek ñoom wax na ne fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi haythuma jala tarixa yépp dañuy woote jëme ci yàlla bil istiqaamati ci njubit ci lañ ne kon fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad bul ree benn tarixa bul diingat benn tarixa jàppal ci li nga ne mën ngaa am fu lay jàpp na nag yow yaa gën la ñëpp tarixa gën la ñëpp sëriñ te loolu mooy li ñu jàpp buñ ko jëpp doon dañuy nekk feneen waaye loolu nag jotuwut ak dara wormaal ak worma ji ñuy jox yeneen nit yàlla yi Sëñ Tuubaa da ci daa wax lu bari di wax ne muazziman li xurumaati al aarifin qaabila ahdaari al baraya kulla xiin mooy na ngay wormaal ormay nit yàlla yépp bul yem ci loolu sax sëñ bi daa wax ne wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda mooy na nga leen di siyaare ji ñoom nit yàlla yi foo leen ak fu ñu mën a bokk ak borom xam-xam yépp ñu te mooy borom xam-xam yi jëfe lañ xam ak nit yàlla yi na nga leen di siyaare ji te bul yem ci loolu dee leen liggéeyal sa kem kàttan loo leen mën a defal ci lu baax nga def ko bul yem ci loolu deel sàkku ci ñoom ñaan bul yem ci loolu loo mën a bàkkeeloo ci ñoom na nga ko def loolu njàngaleem sëñ bi la ci suñ digg ak yeneen sëriñ si ak yeneen tarixa yi sëñ bi yemul ci loolu yonente yàlla yi ak nit ak awliyaaw yépp dara wax ne na nga fexe ba bëgg leen ci sa xol walaazimu xubba jamii al anbiya wal awliya wa man yutiu rabbiya sëñ bi yemul ci loolu jullit ñi nga xam ne ñoom nga séqal nga xam ne duñu ay yoruñu tarixa wala duñu ay nit yàlla yu mag jullit ñooñu sëñ bi dara wax ne laa tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub mooy bul doyadal benn jullit bul gëdd benn jullit bul ŋàññi benn jullit bul tiital benn jullit su la yàlla nattoo ba nga def lenn ci yii ma wax na nga ko gaaw tuub te moytu lool
sëñ bi daa yëmul ci loolu daa xam na nga fexe ba ñi gëm yàlla ñëpp nga bëgg leen ci sa xol xibba jamii al muminina naawiyan xayran lahum na nga leen yéene aw yiw itam yëmul ci loolu daa wax ne faxdimuhumoo turran li wajhillaahi jullit boo mën a defal dara ngir yàlla da nga ko defal ngir yàlla mooy li nga xidma wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma mooy nun murid yi suñu yitte moo war a doon kuñ mën a jariñ la ngir yàlla njariñ loo xam ne duñ ci séentu ak pay duñ ci séentu ak cant duñ ci séentu kenn xam ko kañuy jariñ duñ xool jullit la wala yéefar la wala ku mën a doon ndax sëñ bi yëmul foofu da wax ne nit ñi nga xam ne sax duñ ay jullit nit ñi rek wa kun ma annaasi jamii bil xuluqil xasani yuhbibka al badia nit ñëpp na nga maase di jëflante ak ñoom jëflante bu tegu ci jikko ju rafet bul yem ci loolu wa kun ma annaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka li nga bëgg nit ñi def la ni na nga ni def jullit nit ñëpp sëñ bi yëmul ci loolu benn nit bu mu mën a doon ak lu mu mën a gëm ci kaw suuf sëñ bi dafa wax ne lépp lu mu sàkko ci yow na nga fexe ba defal ko nam ko sàkko wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu bi daaka tukramu sëñ bi dara wax itam ne yow na nga fexe ba ay teggin yow na nga ko am waaye bul seet nit ñi am nañ ko wala amuñu ko yow fexeel ba am ko rek bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asaawa bul bëgg kenn jox la cër fexeel bay joxi cër yow rek bu la nit ñi joxe cër baax na bu ñu la ko joxutit nga xam ne loolu la yàlla dogal wala takun multamisan lil asaraat bul gëstu sikki kenn bul jéem a xam benn sikki kenn wal tarhamul xalqa li wajhillaahi mbindeef yépp na nga leen yërëm ngir yàlla loolu mooy njàngale sëñ bi ci suñu diggante ak société bi nga xam ne ci lañ ne loolu it amul sikk ne ki nga xam ne mooy jëmmal njàngaleem sëñ bi ci jikko yu rafet yi ma wax ak doxalin wu rafet wii jëflante bu rafet bii mu jëflante nit ñëpp a koy maasi sopp ndax yàlla dina ko bëgg nit ñi danañ ko bëgg waaye foofu sëñ bi am na meneen njàngale moom nu fi wax mooy na nga moytu nag waru bu la nit ñi tegee nit ku baax tàmbali di la ñaanlo di la fonk wala ngay waxtaan ni nit ñi di la bëgg ngir jëm Sëñ Tuubaa nee na nga moytu foofu benn mbir mooy waru dana wax ne summa salaamatu min al gururi min as'abi al ashyaai fi duhuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli mucc ci waru mooy li gën a jafe ci kaw suuf boo ci bëggee mucc nag sëñ bi dala tegal yoon wu leer dafa wax ne fa man yada yaqinahu limal wara yadunnuhu fii fa gumrun du kara li nga xam ci sa bopp boo wéeteeg sa bopp ci ay sikk bul ko jënde mukk li nit ñi wax ci yow nit ñi nga xam ne xamuñ ci yow dara wala yaxurruka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabjiluhum wala yaxurruka madal azmaani majiuhum laka min al buldaani li talabi al ilmi wa litabarruki wa li ziyarati li xawfi al mahlaki li annahum lam yaarifu ma batuna fiika min al aybi wala ma alana mooy li la nit ñi waxal ci lu baax cër bi ñu lay jox dikk gi ñuy dikk fi yow di barkeelu fi yow ak di la siyaar si loolu bu mu la war mukk ndax nit ñi xamuñu sa biir moo tax li leen yàlla wan sutura si mu def ci sa kaw rek moom lañ gis moom lañ jëflante yow it sutura soosit dafa wax ne yow na nga ci rus sa borom wastaxyi min nadari rabbika al karim fa adamul xayaayi siimatul laim kon loolu it lu am solo la mel na ne waxtu yi noo ngi xaababal man damaa ñëw rek ci ñetti poñ yu am solo ba ci jëkk mooy ki nekk ci biir société bi faaw mu am xarit Sëñ Tuubaa wax na melaw jàngale na xarit nan la war a doxale ak xaritam wax na ne xarit mooy li gën a néew ci kaw suuf ñu bari jàpp ne lu yomb la ku jug nga ne sama xarita waaye mooy li gën a jafe ci kaw suuf wal axu xaqan wal xalilu sidqan andaru min kulli qalilin xaqaa daal di joxe nag lii tax li ñuy xamee ne kii sa xarit la mooy inna axaaka alxaqa man yasaa maak sa xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ni loo nekk da cay nekk ak yow doo dem ba mbir mi jafe rek mu génn taxaw fële déedéet loo nekk mu nekk ak yow wa man yadurru nafsahu li yanfaak mooy koo xam nit bu lor taxawee day bëgg a gàddu lor ja yow nga nekk ci jàmm ak sutura ak xéewal moo xarit noonu lay mel day bëgg a lor boppam ngir jariñ la wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak mooy koo xam ni soo demee ba àdduna tasaare la sa lépp jaxasoo sa lépp tasaaroo
yitteem moo doon dajalewaat la ba nga doon ka nga doonoon. dajaa tegit na ne waman yux fi fa qultu waman yux fil xanaa li yarfaak mooy koo xam ne itam lim xam ci yow ci sikk ak jikko yu ñaaw da koy nëbb di ko muur waxtu wu ne ngir bëgg laa gën a yëkkati ci kaw ci kanam nit ñi. kon loolu lañ si bi jàngal ci ni ñuy doxale ak xarit. bu dee jigéen ñi itam masalan sëñ bi fàttewu leen soxna yi sëñ bi am na lu mu jàngale ci jigéeni murit jigéeni jullit nan la war a mel. digal na ko waxtu wu ne dafa war a nekk ab muñkat dafa war a amit ragal yàlla ci lu fés ak ci lu nëbb dafa war a sax ci itam di dellu ci boromam waxtu wu ne lu ñëw mu delloo ko ci boromam dafa war itam di ànd ak ñu baax dafa war a di nëbbu boppam sëñ bi dara wax ne wala tasaali tasturiina al badala wala tuxaalit rijaala zamanan jigéeni murit bul dañ mukk di suturaal sa jëmmu ak di sol colug lislaam bul jaxasoo ay góor itam rawatina itam jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci ab sëy kooki sëñ bi fàttewu ko buñ seetloo dañu gis ne sëñ bi li ko gën a yitteel ci jigéen ji nga xam ne moo nekk ci ab sëy mooy da koy digal na nga topp sa borom kër ndax dara wax ne wala tarumi taatallaahi bila taati zawjika bul jàpp ne mën ngaa topp yàlla te toppoo sa borom kër loolu mënta ne wal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji jigéen ñi seen jihaad dëgg-dëgg mi ngi ci topp seen borom kër wa haytuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati amma ida lam yarda anha abadan fa laysa yarda allahu anha sarmadan muy dem rek kon sëñ bi fàttewul jigéen ñi itam ak société jigéen ñi ak fañ ne am na lu mu jàngale ci seenu dundin ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay kër lu mu jàngale ci seen diggante ak seenu njaboot ak seen borom kër masalan am na ci njàngaleem sëñ bi loo xam ne duñ mën a wax ne lu mu bind la waaye lu mu jëf la ñu gis loolu mën naa ci jël misaal dëkk yi mu doon sanc loolu du lu mu bind waaye nam ko doon sance am njàngale mu rëy ma nga ca fa muy jëkk a tàmbalee mooy tur wa muy tànnal dëkk ba day doon tur woo xam ne day amul laale ak suñu borom tabaaraka wa taala daaru salaam daarul mannaan tuuba daarul quddus daarul rahman daarul alimul xabir al buqa al mubaraka muy dem rek dëkk yi mu sanc yépp dangay gis ne tur wi ba mu koy tànnal day doon tur wu amul laale ak suñu borom tabaaraka wa taala du yem ci loolu dëkk bu mu mas a sanc boo gisee jàkka la fay njëkk a def Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daana ko wax te du ca yem jàkka ja mooy nekk digg dëkk ba xam ngeen ne dëkki tubaab yi ñoom monument yi ak place yi nga xam ne yooyu mooy doon seen digg dëkk waaye Sëñ Tuubaa am jàkka ji mooy doon digg dëkk ba yëmu ci loolu Sëñ Tuubaa dëkk yi mu sanc yëpp da ngay gis ne day am bërëb bu ñu jàngee alxuraan ak bu ñu jàngee xam-xam ak boo xam ne doo ngay tërbiyee ñoo fay ne di xidma ak foo xam ne dañ fay darali gan ba ci kër gi itam noonu la ko doon séddalee day am bërëb bu góor ñee ne ak fu jigéen ñee ne ak fu doo ngay tërbiyee ne ak fu muy daje ak mbokki taalibe yi kon aw dëkkinam aw doxalinam ci sancub dëkk loolu it njàngale mu rëy mi ngi ci bu dee bés yi ñuy def itam muy ay xew yooyu itam jàngale na ci bàyyiwu ko ndax ci gàmmo ak ni mu ko doon defee mën nañ cee jàngee ni ñuy doxale suñu bis yi xew yi yépp dara wax ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati mooy nañ ko defee moom xew bi nañ ko teg lépp ci kaw sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nag da ko jëmmal nam ko doon defee mooy gàmmo bu masaajoon lam cee def mooy jàng alxuraan ak tudd yàlla ak jullu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jàng ci lenn ci ay xasidaam mel ne muqaddamaat ak jazbu ak mawaahibu ak mawlidul barzan ji boobu ak yu ñu demee ak def ay berne yu bari di ko jox mbokki taalibe ya fa daje loolu yi mas na ko jànge ci xew yi nga xam ne moom la murid yi xew loolu ci gàttal rek mooy li nga xam ne ci laa doon jéem a jaar ci luy firndeel jox leen ab xar kanam ci li ñuy tudde njàngaleem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne kenn ku ne day wax ci noonu ne war nañ caa dellu muy loo xam ne itam fi may jeexale mooy gàllankoor bi gën a rëy ci suñ diggante jëmmal ko ak jëfandikoo ko mooy lenn rek laa jàpp mooy réer ak ñàkk koo xam kon suñ bëggee delluwaat ci njàngale ma faw ñu def yitte ci xamaat bëggug sëriñ bi te lépp sëñ bi bind na ko itam loolu kenn ku ne murit bu ne foo mën a ne
mën ngaa fexe ba gëstu la la soxal ci njàngaleem sëñ bi nga jéem koo xam. bu ko dee mbooloo murid yi bu ñu àgg itam am na ñu leen jiite ña leen jiite itam seen yitte moo doon war a doon jàngale njàngaleem sëñ boobee ak yee ci nit ñi. ñu xam ne itam njàngale mii ma wax ni am na ay nit yu sëñ bi yaraloon boppam yu ci jaaroon ba gis njariñ la ndax moom rek mooy gaalu mucc moom rek moo nu mën a mooy mucc gi mi ngi ci njàngale moomee ñu delloo ci. loolee mën nañ cee tudd borom bis bii tey ki njëkk di màggal gi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ki ñu ko tudde tey Cheikh Ibrahima Fati ak mag ñu bare bari sëñ bi jaaral na leen ca ñu jaar ca gis njariñul jaar ci yoon woowee nga xam ne moom la sëñ bi doon woote. loolu nag dinaa wax ne lu mu la jege-jege moom Sëñ Tuubaa lu mu la jege-jege su fekkee ne jéemoo jëfandikoo li muy digleeg li muy tere ni njàngale mi boo ko jéemut a jëfandikoo boo ko jéemut a jëmmal ci sa dund doo jariñu mukk. law kilta alfay ritli xamrin lam takun li tasira naswaanan ida lam tashrabi boo dajoon junni liitari sàngara teg ko sa wet boo ci mosut doo màndi. sim Sëñ Tuubaa itam noonu la boo ko jéemut a jëmmal ci sa dund njàngaleem mi lu mu yàgg-yàgg itam coono rek ngay am waaye doo jariñu ci moom. moo tax sëñ Mbay Jaxate daa wax ne bul jay sa bopp bu ko nax xamal ni kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dëgg rek am xorom. bul bëgg a saxle loo jiwul ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutil ak njëg te jëndi ay ngërëm. kuy mooy te bëgg aljana loolee mu bëgg jomb na loo xam ne nag jomb na ab dafa koy bëgg ndaxam. doxoo te bëgg a raw ku ne jëfoo te bëgg a am lu ne sonnoo te bëgg a gën ku ne du mën a am na nga ko xam. te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. dëkk bu nit sóobu ngiram te taxawul dana ca dem yàlla li lee di dogalam te kenn du dindi ab dogalam. aljana ak topp ca jëm sawara ak moye ca jëm ñaari bërëb yi boo ci jëm dalal di sóobu am ngiram. maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.